الحمد للحق المتنزه عن الحق ولا صراط الحق وعلى آله الذي أحقق الحقائق عند حضرة الحق ورضي الله عن أصل الوسائل ينبع رحمتي تاج العارفين بار الحقيقة الذي ما رفع الله المصطفى قدما وإلى ودع رفع منه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بوكي ñu ngi leen di nuyuwaat fii ci suñu minbarul islam di ñu ngi ziyaare ñëpp di nuyu sëriñ bi suñu baay Alaaji Umar Absa Njaay di ko ñaanal yàlla sutura ak tawfiix suñu yaay soxna Roqee Njaay di ko ñaanal yàlla fan wu gudd ak sutura ak tawfiix di nuyu waa Njama yëpp rek di nuyu kilifa diine kilifa aada yi nekk ci réew mi ak ci dëkk beeg gox goxaan yëpp waaye ñu ngi nuyu ci suñu bàyyi daara yi waaye suñu yaay daara yi sëriñ Massar Salaan sëriñ Dabax Sambu sëriñ Alla Siis sëriñ Maarak sëriñ soxna Kinne soxna Daba Jóob waaye soxna Ndey ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu ñu yóbbaale ñi ci des waaye di nuyu jamiyatu tarbiyatu wa irsaadul islaami ci daara sëriñ Abdourahmane Njaay waaye tey nag ñu ngi ñëw ci benn ikaaya bu Xalil Jabraani yi wax ci wàllu jamono ji ñuy dund nga xam ne jafe-jafe ji ñuy dund ci jamono ji xam ne léeg-léeg nit dana toog néegam ubbu am problème lool nan la war a def bu ko defee na koy nit ñi gisee waaye ndax war na koo def nan lay def wala def na ko pare ak nu koy nit ñi gisee Xalil Jabraan moom dala ciy bëgg a génne ndax jamono ji mucc fi yombul ndax laa raata fi dunya wala najaata min annaas coono bi mënoo fee mucc waaye nit ñi mënu cee mucc li nga war a def rek ngay def li ci des nga bàyyi ko ci loxo yàlla lan lay wax ak lan lay móobeeg yow bu ci sa yoon ne fexeel ba yow la ngay def rek def ko li ci des nga bàyyi ko ndax nit ñi léegi kenn mënu leen a canaliser loo def rek ñene la ci des am na ñoo xam ne sax suñ gisee ngay dem mënuñ laa kar dañ lay jox conseiller boo xam ne daan xam ne soo ko defee yaa ko def mais ci ñoom la jógee pour rek conseiller bu lay yàqal mais nag loolu moom yaakaar naa nit a di weesuwul dem bay jëf dara di ci laaj conseil moom xanaa bala ngaa jëf di nga xool wala di nga gëstu la góor ga waxoon ne bala ngaa woo nit ñi na leen kaa leen jàppale ma ci dara nee na nga jàpp ba mu dëgër ndax dañuy jàpp ba ci yàgg rek ñu bàyyi wala ñu digle jàpp sax te duñu jàpp fekk nag yow jàppoon nga kon jamono jooju la ñu nekk jamono joo xam ne ñi feebar ñooy faje ñi jàngul di jàngale waaye ñi xamul di wax problème boobu ci la ne moo tax Xalil Jabraani ne naanu naysu fi samaani in samihu anka xayran afawhu nee na bu ñun de ñu ngi dund ci jamono joo xam ne wa in lam yasma wa in samihu buñ la déggalee anka ci yow xayran yiw nee na afawhu dañ koy nëbb nee na suñ déggee ci yow lu baax au lieu ñi partagé ko wax ko ba nit ñi jot ci mais dañuy jàpp ne suñ ko defee duñ ci am yiw waaye dañ ci am maanaam yow danga leen ci raw ba dañ koy nëbb maanaam luñ la gisal ci lu baax dañ koy nëbb tey am na ñu bari tey nit a leen dimbale fi ñu ne nit a leen jox xaalis wala nit a leen jàppale mais tey buñ demee bay wax am na koo xam ne sax nit a ko may lim yor mais sun na ko foo jëlee li nga wax saa yi dafa rafet sa daal yooyu lii mun a non lii moom xam nga jéem a wutee ko feneen fu bokkut ak te loolu dafa dal ñëpp ataa ba ci taalibe yi nga xam ne jàngee nañ ci yenn daara yi sax léegi problème la pour ñu delloo njukkal ga dox seen diggante ak sëriñ lu leen jafe la waaye lan loo ci gis du la jariñ dara moo tax benn waay ndeysaan dafa daan def day xëy ñëw ci marché bi bu ñëwee ci marché bi day ñëw fekk fa benn waay di yelwaan waa ji it yërëm ko yëkkati junni jox ko su ko yëkkatee junni jox ko waa ji dem këram dépense moom waa ji junni bi mu koy jox jàpp na ne waa ji amul xolu moom comme xolam dafa tuuti amul lu mu joxe te bëggul kenn ku joxe te moom mi ngi bëgg ñu jox
mu jàpp ne rek waa ji junni bi mu koy jox moom doy na waar daal doy na waar moom nan lay def daal parce que jox bi aussi mu toog daal ñaari fan ba ñett ñëwul waa ji na ko yow fan yi yëpp maa ngi lay wër di la xaar di la jox sa junni bi bëgg laa jox junni bi ma la daan jox mu ne ko waa yow sëriñ bi yow junni bi nga may jox doy na waar ni chaque jour junni mu ne ko yëgal ne saa bu ma la joxee junni yàlla jox ma fukki junni mu ne ko waa ji gëm loolu comme yéenewu ko la mu koy jox mu dem toog yàlla dogal mu toog ay fan ñëwut mu ñëw ci waa ji ne ko xanaa day gëj nga maa gis mu ne ko waaw xanaa dangaa feebaroon mu ne ko waaw mu ne ko junni ba nga ma doon jox moom ba fukki junni yaa nga daan ñëw mu ne ko keroog fukki junni yi yàlla da ko yokk def ne fulandi ko pour moom waa ji lam daan am ca lam ko doon jox day wàññeeku kon jamono jooju lañ toll moo tax mu ne wa in sami'u anka sarran asaahuhu nee na suñ la déggalee lu ñaaw nag dañ koy wesaare waaye fépp fu ñu la déggalee lu baax mooy dañuy fexe nëbb loola du feeñ sooy def lu baax it suñ ko gisee jàpp ne mën nga cee siiw wala mën nga cee yëkkati ko yàlla mën na cee yëkkati sa maqaama nuñ ko mën a nëbbee dañ ko nëbb nee na fekkee ne déggaluñ la dara déggaluñ la lu baax déggaluñ même dañ laa déggal nañ la lu baax nëbb ko déggaluñ la lu bon déggaluñ dara luñ la mën a yàqee nee na Xalil Jabraani nee na xam nga lu ñu lay def mooy wa in lam yasmahu buñ la déggaluñ anka ay say in mu ne ixtaraahu nee na dañ lay sosal saa yi day moom day nangam dégg naa lii la est-ce que nangamul ndeysaan moo tax boo toogee ci grand place yenn yi wala ñenn ñi nga xam ne yàlla dogal na seen génn bariwul wala seen njàng soriwul ndeysaan da ngay yéemu rek di wax astafirullah wala nga def leneen te xam ne ñooñu ñu ngi ci jamono joo xam ne jamono jii di Xalil di wax ñoom ci lañ moo tax kenn ku ne booy dox na nga xool ni ngay doxee te xam ne ci jamono jooju la nit ñi jamono fenn nekk nañ ci jamono joo xam ne boo defee lu baax ñu nëbb ko waaye soo defee lu bon ñu feeñal ko suñ la gisalu dara ci lu bon nag sosal kon dañ ci yàlla musal kon loolu moo nekkoon ikaaya bi di hadiisul yawma bi ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak sutura tawfiq di wax ne lii kenn ku ne war na ci mën a jàngee di wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin